salaamaaleykum. Kon suñ darsu bi jàll dañ doon wax ci nan lañu xàmmee waxtu julli farata yi nan lañ leen xàmmee nan lañu xàmmee waxtu muxtaar ak waxtu daruri ci julli gu ne. léegi nag ñu àggale ñëw ci koo xam ne nii dafa mënta xam waxtu wi dafa nëbb ci moom, lu mel ne dafa lëndëm wala ay nuur dafay am ay nuage. kooku dañ naan ko nag góorgóorlu farlu sukkandiku ci lépp loo xam ne nii mën na cee xamee ne waxtu wi jot na, lu mel ne montre wala dog boo xam ne nii daana ko def. par exemple mu daa def junnit bismillahi rahmaani rahim, xam ne ne ñaata temps la ko daa jël, bu ko daa def na heure sàngam mooy jot mu jéem cee nattale xool. wala bépp liggéey boo xam ne nii daana ko def te xam waxtu wa mu jéem a sukkandiku ci loolu, xëy na mën na caa jaare xam waxtu wi jot. kooku loolu lañ koy sant, moom na farlu góorgóorlu xool nu mën a nattalee ba xam waxtu wi, moo xam montre lay jël wala mu xool wérdu woo xam ne nii dog boo xam ne ni daana ko def heure sàngam la daa commencé ba heure sàngam, bu ko masaa jeexal timis jot wala bu ko masaa jeexal tisbaar jot, yu demee noonu. wala daana liggéey dem ca tool ba, bu masaa xëy buy wàcc takusaan jot. yooyu yëpp moo ci yooyu lay sukkandiku ba xam waxtu wi. bu dee yooyu yëpp amu ci benn nag moom na jéem a góorgóorlu jéem a nattale rek, waaw jéem a à peu près ba nga xam ne jort na dëgg ne njortam not na ne waxtu wi dugg na. bu boobaa moom bu njortam notee mu jort wóor na ko ne fi ne nii nag moom xool na ay pexem yëpp jàpp na ne wax dëgg yàlla waxtu wi jot na, boobaa nag baax na. kooku loolu lañ koy sant, na xool moyen yëpp yi mën a xamee waxtu wi mu utiliser ko. bu demee ba amu ko nag na xool nu mu gën a mën nattalee gën a à peu près ba am idée exacte ne ci la waxtu wi jot na. bu defee loolu nag nga xam ne jort na ne waxtu wi jot na, ndax utiliser ne moyens yi ñu ko waxoon yëpp far yàlla dogal ne moom kat julli na avant waxtu wi, wax dëgg yàlla góorgóorlu, waaye bi mu ko defee ba pare nag xam na ne moom kat julli na avant waxtu wi. kooku moom faaw day baamuwaat julli gi, obligatoirement day baamuwaat julli gi. koo xam ne nag day sikk sàkka ndax waxtu wi jot na wala jotut, maanaam day dute, dafa am dut ndax waxtu wi tisbaar jot na wala jotut, mu daa dëgër bopp dem julli. kooku doonte tisbaar jotoon na sax julli ga baaxut, ndax yàlla kenn du ko jaamu ci sikk sàkk, yàlla kenn du ko jaamu ci dut. waaye bu dee koo xam ne nii nag waxtu wi nëbbuwut ci moom, nga xam ne lëndamut, obscurité amut, nuage amut, ay niir amu fi, lëndamut, asamaan saa ngi leer naññi, kooku moom ñu naan ko demal utiliser ay moyens ay sa njort bu notee dana baax ak yooyu dee kooku njort la du doy. kon kooku moom mënta ñàkk mu wóor na ko ne waxtu wi dugg na. waaw nga xam ne bu demee julli ci noonu rek moom ku sàggan nañ koy jàpp julli ga baaxut, faaw mu baamu ko. am na yeneen wax nag waaye teewul wax ji mën nañ cee jàpp. waxtu nag buñ ko waxee xam nga jàngaloon nañ ne am na waxtu muxtaar ak waxtu daruur yi. waxtu wi ci gën mooy julli ci njëlbeen waxtu wa, moo xam moom dong mooy julli wala mbooloo mooy julli, moo xam julli ga tisbaar la wala dus tisbaar. waaye bu dee tisbaar nag am na ñaari settee yuñ ci settee, am na 2 exceptions. bu njëkk bi mooy koo xam ne nii day nekk mbooloo wala daa bëgg mbooloo mi gën a bari, kooku sopp nañ ci moom mu yeexe julli gi ba ci kaaru taxawaay bi. par exemple ab taxawaayam ab taayam boo ko diviser 4 1 quart bi, moom boo sab taxawaay boo ko xaajee ñeenti xaaj, benn xaaj ba ñeenteelu xaaj ba lu tolloog noonu ci ker gi mi gis ci jant bi takk ndeeram. kon mën naa yeexe julli gi ba foofu ba nga xam ne ker gi nga xam ne mooy takk ndeeram day tolloog boo xaajee taxawaayam ñeenti xaaj ñeenteel ba nga xam ne le quart de sa taille réelle est égal à sa silhouette. kooku sopp nañ ci moom mu yeexe julli gi ndax dañoo bëgg mu am ngëneelul julli mbooloo, ndax julli mbooloo dafa bëri tiyaaba. kon kaa boobu am na ci tisbaar nag moo tax ñuy wax, moo am tisbaar jot na muy xaar mbooloo wala mbooloo mi gën a bëri, kooku sopp nañ ci moom mu yeexe julli gi ba bu xaajee taxawaayam ñeenti xaaj ñeenteel ba mu tolloog keram, jusqu'à ce que le quart de sa taille réelle soit égal à sa silhouette. deuxième cas bi mooy bu dee dafa tàng, tisbaar jot na waaye dafa tàng lool, ñu ne dañoo bëgg a serlu ba mu xaw a am tuuti ker rek, moo tax ñu bëgg a yeexe julli gi. loolu tamit sopp nañ ndax loolu tamit wax yonent sallallahu alayhi wasallam la. boobaa mën nañoo yeexe julli gi ba sa taxawaayu jëmm boo ko nattee xaaj ko, benn xaaj ba tolloo na ak sa ker, jusqu'à ce que la moitié de ta taille réelle soit égale à ta silhouette. kon sopp nañ ci moom mu yeexe julli tisbaar ba nga xam ne bu nattee taxawaayam xaaj ko, xaaj boobu tolloo na ak keram.
kon kooku sopp nañ ci moom koo xam ne tàngoor wi dafa metti lool sopp nañ ci moom mu serlu yéexe julli gi ba nga xam ne bu mesurer taille réelle am moitié bi soit égal à sa silhouette kon loolu muy deux cas yi ci am léegi nag koo xam ne nii day julli moom dong est-ce que sañ naa yéexe julli gi kooku dañ naan ko bu julli jotee na julli bu amaatee maneen mbooloo na baamu julli gi par exemple waaye nag nay fekk mu nekk julli goo xam sañ nañ koo baamu timis moom kenn du ko baamu timis boo ko jullee nii mbooloo ñëwaat sañoo koo julli waaye tisbaar tàkkusaan gée suba yooyu yëpp boo ko jullee yow dong nga toogaat mbooloo ñëw di ko julli sañ ngaa dem julliwaat ànd ak mbooloom ngir am tiyaabay mbooloo waaye nag julli googu boo koy julli jamono jooju da ngay yéene ne sala niyetu tafwid la ñuy wax maanaam da ngay yéene suñ borom ñaari julli yaay xool ban nga ci jàpp noonu lañ koy jullee moom julli farata la ndax la tax nga koy julliwaat mooy ngir am ngëneelul mbooloo léegi nag julli boo ñëwee fekk ilimaan di julli kañ la ñuy considérer yow mi dab nga julli gi am nga julli gi mooy boo fekkee ab ràkka ak ñaari sujootam kon boo fekkee ràkka bi ak ñaari sujootam kon koo xam ne nii mën naa bañ a nekk ak imaam sax par exemple yow julli nga ab ràkka ak ñaari sujootam fin waxtu muxtaar la ca des nga julli ko ba muxtaar ma passé par exemple bi nga ñëwee li des ci waxtu muxtaar wi loo mën a julli ab ràkka ak ñaari sujootam la xam boo jullee benn ràkka la ca des day dugg ci daroori ji kon kooku danañ la jàppe koo xam ne nii dab nga julli gi niki noonu tamit koo xam ne nii li des ci waxtu daroori yi am na ci ab ràkka ak ñaari sujootam kon la ca des day génn waxtu daroori yi kooku téewut jooxe na julli gi te amul bàkkaar waaye nag bu tee la tax mu yeexe ko amul benn ngànt moom booba moom day am bàkkaar kon lu mu ci mën a doon bu fekkee bi waxtu yu muxtaar mi jeex am na benn ràkka ak ñaari sujootam kooku la ca des nga xam ne dugg ci waxtu muxtaar du tee dañ naan ko joxe nga ko ci waxtu muxtaar koo xam ne ni la des ci waxtu daroori yu mën na ca am benn ràkka ak ñaari sujootam dañ naan ko téewut yow joxe nga julli bu fekkee ngànt taxut kon bu dee dafa am ngànt moom amul bàkkaar waaye bu dee moo ko tey amul benn ngànt nag joxe na julli gi waaye am na bàkkaar kon ñu ñëw ak yéen ci ngànt yi nga xam ne bu taxee nga yeexe sa julli amoo bàkkaar yooyu ba ci njëkk mooy weddi kon ab yéefar bu tuubee du am bàkkaar ci mu julli ci waxtu daroori kon loolu ngànt la boo xam ne nii boo ci julli ci waxtu daroori amoo bàkkaar bu ñaareel ba mooy ak ngone koo xam ne nii bi mu baalix bi mu nekk majeur waxtu daroori moo jot kooku na julli te du am bàkkaar ñetteel ba ak ñeenteel ba mooy koo xam dafa kiris wala da doon say bi kiris ba jeexee wala say bi jeex waxtu daroori moo jot kooku bu jullee tamit du am bàkkaar wala koo xam ne nii amul ndox mum jàppe wala amul suuf sum tiime bi mu koy am waxtu daroori moo jot kooku tamit du am bàkkaar sixième bi ak septième bi mooy dereti mbërëg ak dereti meret mooy les règles ak les lochi bu dee ki dis dereti règle bi mu sangu wala ki dis dereti wasin bi mu sangu waxtu daroori moo jot kooku bu jullee ci waxtu daroori tamit amul bàkkaar baneen ba mooy ay nelaw par exemple koo xam ne nii dafa yeewu ci waxtu daroori mu daal di julli kooku amul bàkkaar waawaa nag na fekk mu nekk nelaw yoo xam ne nii avant waxtu yu dugg la doon avant waxtu yu jot la doon nelaw kooku moom araamul nelaw yooyu araamul doonte par exemple avant tisbaar nga nelaw doonte xam nga ne sax mën naa dugg ci biir waxtu yi ba waxtu yu wees sax loolu tamit taxul mu araam waaye nag waxtu yu jot ba pare nag ngay nelaw loolu moom bu dee da ngaa jort ne waxtu wi dana passé ba ci mujjug daroori kooku moom day araam ndax yaa ko tey ndax bi ngay nelaw waxtu yu jot na te xam nga ne bala ngaa yeewu da nga dem ba ci mujjug waxtu daroori kooku moom def nga lu araam kon koo xam ne ni dafa nelaw avant waxtu wi tàbbi kooku ba ci daroori bi jot kooku moom du am bàkkaar bu ko jullee dañ koy jàppee ko joxe niki noonu tamit mandi ci lu lew le fait de s'enivrer kon koo xam ne nii par exemple dafa naan soow mu jàpp ko bilibaane ko ba xamatul li xew bi muy reprendre conscience waxtu daroori yu jot mu julli kooku tamit amul bàkkaar waaye bu dee lam màndee ci lu araam la moom boobaa moom loolu du ngànt boobaa bu ko yeexee ba waxtu daroori moom kooku day am bàkkaar baneen ba mooy lan mooy koo xam àtteb koo xam ne ngàntam dafa jeex te li des ci waxtu wi mat na brak baneen partie ba ca topp mooy waxtu yi nga xam ne araam na nga naafile ak waxtu yi nga xam ne dañoo sip nga naafile ak lan mooy àtteb koo xam ne nii waxtu wiñ ko wax dafa araam nga naafile ci da cee naafile loolu kon mooy suñ partie bii di dikk incha allah ki leen ko doon defal di Baye Dame Mbaye doomi Serigne Khadim Mbaye Touba Longhor jërëjëf jërëjëf jërëjëf